Salaamaaleykum yéen ñi suivre suñu sécurité ñu àggale suñu formation di next bi tey dañuy dem si sujet bu bees muy boo doon war benn fichier nan nga koy ware. am na ñaari commande yoo xamante dañ ko utiliser tey, benn bi mu ngi tudd locate, benn bi mu ngi tudd find. donte seen bu ñu ko doon xool li ñu ware am na benn différence. bu dee locate boo bëggoon a wër benn fichier ci machine bi, boo xamee tur bi mën nga koo jox tur bi automatique. am na base données boo xam ne ci lay wër, su wëree bu dee tur baa nga fa, bépp tur bu fa nekk rek bu ñu roog tur bi nga ko jox dala koy génne. boo koy recherche mën nga ko bind ci boo ubbee terminal bi suñu Ubuntu nga bind locate. locate boo bindee locate ni bu dee da nga ko bind demul ci Ubuntu mën ngaa def sudo apt install locate. boo ko installé après mu ñëw automatique bu dee bind nga ko demul. exemple am nañ benn fichier ubboon commande bi bind moon chemin bi, ngay gis ne am na benn dossier bu nekk nii bu tudd zone sécurité nii. loolu moom leen bëgg a wër ak locate. mën nga koo bind boo defee nii ngay bind locate jox ko tur bi automatique. ngay gis ne lépp loo xamante ne am na suñu sécurité rek gis nga ko, lépp loo xam ne am na ko rek automatiquement dala koy indi. boo xoolee lépp loo xam ne am na suñu sécurité rek dala koy indil. boo xoolee fii ngay gis am na comme buñ bëggoon a xool am na benn programme bu tudd nii ci biir machine bi, peut-être boo ko recherché doo ko gis bu dee installé aussi. su ma defee nii automatique yi nekk ci kii bi yëpp dala koy indil. waaye boo xoolee nii dangay gis ne am na yeneen chemin yu lay indil yoo xam ne peut-être soxla woo ko. boo ko bëggoon a segg ak locate nooy def, xam ne fi nga bëgg mu yem fi mooy li ngay wër rek, li ngay wër nii rek mu nga bëgg mu yem fi ci chemin yi rek. boo defee locate def help nii, help waxoon nañ ko ci commencement ba. boo defee nii dangay gis ne am na option yu mu lay jox fii. exemple buñ jëloon b bi muy base name, buñ ko jëloon b daat koy jox exemple. nañ njëkk a def bi mooy gën a gàtt. ngay gis comme yim la indil yëpp. su ma ko def bu ma joxoon option b, su ma defee entrée dangay gis ne bii moo gën a gàtt, bi moo gën a spécifique. dangay gis ne alt DNS yi weesu ko fii da la indil yu bëri. boo defoon locate ba léegi def help, am na yeneen yooyu mën a wër. ndax bu dee locate ci benn base de données lay wër, benn base de données boo xamante ne comme am na heure boo xam ne saa su jotee day mise à jour boppam. bu fekkoon ne daa am boo wër, comme boo installé woon benn lu mel ne benn programme léegi wër ko gisoo ko, daa fekk ne mise à jour boo ko bëggoon a mise à jour ngay def update db. lii ngay bind update db moom ngay bind. boo ko bindee boobu ci entrée dafa sudo ba defee sudo def update ànd ak sudo def update db automatique. boo ko bàyyi fi mu toll nii mu ngi mise à jour. bu la neexee mën kaa def manuel comme nga bind ko nii, wala moom bind am na heure boo xam ne bu jotee dina ko defal boppam. su àggee comme buñ jëloon exemple bii nii option e bi nga xam ne bii dalay indil bu mise à jour mën naa am yum dindi, mën naa am yum dolli. bu dee am na yum dindi comme boo si boolee option e bi mooy yi fi nekk rek
moom lay xool fi nekk rek waaye du wër yeneen. bu dee locate ba léegi mën ngaa xool comme statistique bi bu defee locate jox ko S wala S majuscule anam sax moom ni statistique boo ko jox automatique dina la wax comme ñaata document la yore ak ñaata fichier la yore yi nga xam ne moom man boo ko waree mën na lu ko indil xoolee base de données bi fi mu nekkee moo nekk ni comme lien bi kon locate moo nekk ni lu ëpp lañ koy wër daanaka am na mën koo jox comme bañ jox option bu la neexee tur bi rek nga koy jox defee ni automatique mu waral la ko bu dee xam nga tur bi bu la neexoon nga def nga boole ko comme ay paay beeg yooyu nga xam ne jëloon nañ ko moo xam nga def grep pour génn si yeneen pour gën a am résultat bu gën a kii la nga def comme lu mel ne lees pour mu wàcc la ko ngay wàccal sa bopp ni boobu moo nekkoon li koy peut-être bi si des moo nekk find moom moo gën a yaatu xam naa duñ jël lépp waaye méthode bi nan lay nekk comme buñ demoon si fichier bi am na fichier yoo xam ne peut-être boo ko ressource woon sa machine doo ko gis peut-être installé wuñ ko si tax boo defoon find rek automatique bu defee nii lépp mooy document yi fi nekk yépp la lay génneel moom ni muy wëre boo ko joxee benn document day dugg ci biir document bi day am na yeneen document yi nekk ci biir day dugg ci même biir document yooyu kon document yépp lay dugg yépp lay wër. Structure bi bu la nee xam ne koo def ni comme day nekk bon fii ñu def bind ko fii ndax mu gën a leer. mun nga resté ak find jox ko path bi mooy lan mooy fi nga bëgg mu wër ko boo ko joxee path bi la nee xam ne defee find def point bi mooy dossier bii ma nekk wala nga jox ko sommet bi ba mu jeex path bi ba mu jeex comme nga ne ko route la soxla am kii comme fi jox ko bureau bi nga soxla ba mu jeex fi nga bëgg mu wër fa rek boo ko joxee path bi bu la nee xam ne ko doolil lu naan ay query wala ay test wala ay test query mooy lan lii ay dolli la exemple nga ne query si biir ci lay dugg comme nga jox ko tur comme xam nga boo bësee ni automatique def entrée wala nga jox ko path bi mooy fi nekk ni entrée automatique da ngay gis ne joxoo ko tur comme bu la neex mën nga koo jox tur wala nga jox comme façon permission yi nga xam ne du ko weesu tur bi mooy comme turu nangu la bëgg a wër wala nga jox ko noo utilisateur bi nga xam ne si nga bëgg mu wëral la ko wala type bi ba xam fichier la document la link la wala yu mel noonu wala nga jox ko sax taille bi nan lay toll ak yeneen ak yeneen ay si gën a siiw comme buñ demoon fii ngay gis ne suñu sécurité bi fii nii path bi moo nekk ne comme ñu jël ko automatique mën naa def find ma réel ko nga def contrôle plus pour mu réel ko path bi mooy oui si biir suñu sécurité jox ko benn query wala benn test neem moo ci jiitu neem mooy tur bi moo koy jox tur bi mooy neem am na ay façon bu la neexee ne ko neem bu doon xam nga fa benn tur automatique mën ko jox tur bi bu dee xamoo fa benn tur exemple bi la neexoon mën koo jox bu dee suñu sécurité ay vidéo daanaka moo fi nekk vidéo yi muy enregistré fu la xëy dugal presque mën ngaa def nii waxoon nañ tatuwaay bi li muy jëriñ mooy lépp loo xamante ne dafa jeexee point mp4 neen joxoo ko tur automatique waaye fii nii lépp loo xam ne lu ne mën na koo nekk texte point mp4 lay jeexe wër ko génn ko boo defee entrée nii ngay gis yim lay officiel yëpp point mp4 lay jeexe gis boo vidéo yi nga def yi yëpp point mp4 lay jeexe comme bu doon machine bi da ngay wër lu mel ne ay pdf ak yooyu noonu ay mën ngaa def ay point pdf
doc yu mel noonu comme li ngay wër mën nga koo jox automatique. bu doon dañoo ñëw ba fii si vidéo bi rek dugg ñu si biir reçu waaye vidéo rek lañ ko jox waaye comme exemple da ngaa fàtte nom bi nan la nom bi nan la tudd waaye jàpp nga si comme li mu commencé daal comme xam nga ne li mu commencé génnut lu mel ne S ba R wala ay S ba U yu mel noonu comme li ngay wër bëggoom génne noonu kon mën nga koo def crochet yi ne ko SU bi comme boo ko defoon nii mooy lépp loo xam ne dafa commencé S ba U day continuer comme ST U lu mel noonu bala ñuy wax nga jox comme ñu ngi mel ne nga A Z nga ne ABC ba xam ne day ay Z comme SU loolu lay yariñ nii donc lépp loo xamante ne S ba U la commencé rek ak lépp lu si mën a topp moo xam S ak lépp lu si mën a topp U lépp lu si mën a topp wala ba fi mu yem S ba fi li ñu ko jox muy U bi boo defoon entrée nii da ngay gis automatique lim lay indil am na suñu sécurité am na yoo xam ne comme nañ ko booleeg les li ngay xool fii am na yu nekkut suñu sécurité am na yu nekk suñu sécurité bi ci biir fichier yi boo xoolee fii joxe ko suñu sécurité waaye génnee la ko ndax saa yu ñu commencé fu commencé S moo tax ak yeneen ak yeneen kon ne gën naa yaatu man ko yaa xool comme ni nga ko bëgg a waree rek bu la neexoon nga bu dee xam nga tur bi comme bu la neexoon nga def si biir suñu sécurité lépp loo xam ne dafa commencé L ba fa mu yem boo defee automatique ñu effacer kii bi gën a leer cliquer boo defee nii ngay gis ne lépp lu commencé L ba fi mu yem ci biir suñu sécurité day nekk ci biir fii nii lépp loo xam ne am na comme L ay logo yi yëpp L lu tax yi yëpp nii ngay gis te la koy officiel yaa xool comme ni nga ko bëgg waree rek ak ni ngay miine affaire moo tax bii am na solo lool moo xam ci kanam la wala ci ginnaaw. am na ba tey bu bokkut ak ci test yi bu la neexee mën nga ko jox lu ëpp benn query benn test bu la neexee nga def ko neem jox ko beneen. am na exemple ci biir bu ñu demoon CD benn test comme fii dafa bëri ay kii yoo xamante ne pour de wàllum permission ak leeral ko fi dina yomb mën ngaa def find fii ma nekk bu la neexee nga jóge ko ni pen test fii waaye benn la waxoon leeraloon nañ ko point yi ay 2 points yooyu noonu daa koy jox test permission bi mooy jëloon nañ permission ci ginnaaw bu doon da nga soxla permission yoo xamante ne exemple 7 lay doon 755 jëloon nañ ay read execute déjà nga koy fàttaliku boo defee entrée automatique rek ngi na fi sa yim lay indi lii yëpp permission boobu lañ yore muy bii ne 755 bu doon comme dangay nekk ci bureau bi wala dangay nekk foo xamante ne xam ne permission bi dafa danger comme 777 xam ñëpp mën a modifier ku dugg ak modifier mën a lire ak leneen ba ci execute comme dafa danger bu doon da ngay wër mën nga koo jox benn pap comme boo demoon mu ngi gëpp suñu sécurité vidéo mën nga jox permission suñu 777 automatique du gis benn bu doon dafa gis benn bi la neexee après mën nga ko changer comme boo doon wër lu mel ne ci bureau bi wala nga wër loo xamante ne xam nga ne permission bi nga ko jox jaaduwul mën ngaa utiliser commande find pour wër yi nga xamante ne permission bii leen yore bu la neexee tamit mën koo jox user mooy lan comme nga jox ko utilisateur bi war nga ko miin comme utilisateur bi kii la giga fii kon boo defee entrée ni automatique da ngay gis ne yëmbe indi lépp utilisateur bi moo ko moom bi giga bu la neexee mën ngaa def find pentest def ko user def giga
dangay gis ne am na yum la indil yoo xamante ne mën naa ko utiliser waaye du yëpp la lay indil bokkut ak comme mu ko defoon route boo ko defoon route gis nga mooy gën a bari ndax fichier yi si ëpp route bi moo ko moom. nekk noonu ni nga ko mën a joxee user moom nga ko mën a joxe groupe loolu nag ñaar yi mooy user ak yeneen mooy groupe bu xoolee si vidéo bu dee comprendre lan la si vidéo yi jàll leeraloon nañ ko. ba tey mën nga koo jox boo ko defee user route comme mën nga koo jox type bi mooy type fichier bi lan la ba xam document la wala fichier la wala link la wala bloc yu mel noonu. comme mën nga koo jox f boo joxee f nii da ngay gis ne yim la indi yëpp ay fichier la. noonu nga ko mën a joxee d boo ko joxoon yim lay indi yëpp ay directory lay doon ay document mooy type. mën nga koo jox tamit lu mel ne bloc comme buñ demoon bi jëluñu comme fichier yi nekk ci biir route beeg yooyu waaye buñ defoon type ne ko b muy bloc am comme bloc yi mel ne bloc yi yëpp da la koy indil ngay gis ni disque yi comme wàllu disque beeg yooyu noonu da la koy indil. am na yeneen booy wër lu bokk rek comme lu mel ne ay caractère wala lu mel ne link boo ko doon wër mën ngaa def L rek mu jox la link yi. si fine ba léegi mën nga koo jox li naan size mooy lan mu nekkoon size mën koo jox taille bi ñaata la. taille bi mooy comme fichier bi may war na ëpp 5 méga exemple invalid size type type benn xaaral ñu dugg ci beneen fii kon size comme ma jox ko 10 méga. invalid size type bi jox ko type xool invalid type binary si même document bi la nekk ba léegi comme ñu doon vidéo find size ñu xool ko gis naa ko fii la comme exemple méga bi nii bi da nga jox bee bi di ànd boo defee entrée automatique da ngay jox fii si nga xam ne 5 méga la bu la neexee nga def ko plus 5 méga wala moins 5 méga. comme noonu nga ko mën a joxe yeneen lu mel ne lu gën a tuuti ay méga lu mel ne kilobyte nga jox ko C wala lu mel ne gigabyte bu doon nga soxla lu mel ne ay giga moins 5 giga wala plus 5 giga wala lu mel noonu bu la neexee mën nga ko def moins 1 giga moins 1 giga lépp lu nekk moins 1 giga te la koy afficher. boo doon wër fichier boo xam ne xam nga ne taille bi dafa rëy mën nga koy jox size. am na si kii ba léegi si query yi nga jox ko mtime exemple mtime moom bis lay calculer comme bis boo ko joxoon 1 mooy lu tollook 24 heures boo ko joxoon mooy 1 mooy moins 24 heures boo ko joxoon 2 ëpp 2 jours 48 heures 3 naka noonu mooy mtime loolu lay jariñ. boo xoolee fii kon mën koo jox find path query am na lu naan action mooy jeexatal action yi mooy lan mooy fichier yi ngay wër bu ko gisee lan la koy def lu neex nga def find comme find jox ko information gay comme ni jox ko dns ne lu neex nga ne ko inem
soo ko joxee LDNS da lay indil kii LDNS bu la neexee nga ne ko li si topp comme boo nekk ko print mooy lan mooy officiel ma ko print mooy bindal ma ko lii mu nekk par défaut fi mu toll nii action la waaye mu nekk par défaut automatique mu lay indil kii bu la neexee nga ne ko LS bu doon document la da ngay gis ne mu defal la LS automatique. noonu nga ko mën a joxe delete mooy lan mooy yëpp yu mu gis ni automatique da koy supprimer fi mu toll nii dama defoon delete fichier yi mu gis ni da koy supprimer waaw bëgguma supprimer fichier yooyu moo tax. comme boo defoon find jox ko lu mel ne permission lu mel ne 777 bu la neexee bu dee amoo si confiance lu mel ni si comme bureau beeg yu mel noonu mën koo jox delete pour mu supprimer ko. bu dee comme action automatique yooyu noonu comme pour defal noonu bëriwut waaye mën koo jox comme yeneen commande yu boo ko bëggoon nan ngay def boo ko bëggoon jox yeneen commande bu boobaa da ngay def bu la neexee am na ñaari façon. benn bi nga ne ko ok nii nga ne ko ok daal di ubbi accolade yi boo ubbi accolade yi da nga koy booleeg ñaari gémmi wër ko daal di tëj ak point virgule nii boo ne ko ok pwd daal ok bi lu tax ñu def ok bi mooy lépp mooy bala moo def dara da lay laaj ndax du nga ko bëgg a def boo ne ko oui automatique mu officiel la ko mu ne la pwd boo xoolee fii yëpp gis nga ok bi da lay wax pwd après bi mu defee kii dalaa defal pwd mooy fichier bi mu nekk nii bu la neexee nga def n ba defoon comme n non du la officiel dara bu doon ngaa bañ bëggoo mu def ok comme mu lay laaj oui wala non lu mel noonu mën nga koo jox exact bii dafa danger moom ndax danger la si côté ndax boo ko joxoon lu mel ne RM automatique boo bësee du la laaj ndax da ngaa bëgg supprimer waaye automatique day supprimer muy boobu comme bu la neexoon mën ngaa wër ay fichiers yu bëri ba pare def cp copier ko jox ko commande fi nga bëgg mu copier la ko daal def entrée bu dee exact automatique day copier après boo ko jox bu dee ok la da lay laaj ndax da ngaa bëgg a copier wala bëggu ko copier comme fichiers yi lii boo ko deful il faut nga def ko point virgule tamit il faut mu ñëw. bu dee am na ñaari façon comme nga def ko géem yi wër ko la neexee nga dindi géem yi waaye boo dindee géem yi kon da ngay def escape character muy ban muy bii nii slash bii mooy pour automatique nga bañ a def géem yi boo defee nii automatique ngay gis mu defal la ls di la koy defal automatique kon loolu moo nekkoon kii bi action bu la neexoon nga jox ko comme lu mel ne print mu nga xam ne mooy par défaut la fi comme ls no ba yaakaar naa delete tamit des na beneen dama ko jàpp bu la neexee tamit nga jox ko yoo xam ne yaa koy joxal sa bopp boobaa da ngay utiliser ok wala exec daal di ubbi kii accolade yi def nii wala nga defal ko géem yi wër ko diggante bii nii ngay bind commande bi comme lu mel nii boo defoon find mënoon ngaa def lu mel ne find exemple def ko ni bu la neex nga jox ko route waaye boo ko joxee route lépp lay wër boobaa wër bi day gën a yàgg jox ko permission comme 777 boo ko joxee permission exemple boo paree nga jox ko action bi comme nga ne ko RM ak route am na yoo xam ne 777 la moo tax ma dal waay nga bàyyi ko nga bàyyi ko xel bu baax comme ni bu la neexoon nga def ko nii kii job bureau def nii def ok mooy gën a wóor boo defee ni mu wër ne la fichier bii nii mu gis ci bureau bi nii 777 la ndax danga koo bëgg a supprimer soo defoon oui mu supprimer ko boo defee non du ko supprimer waaye bu fekkoon exact nga ko jox automatique da koy supprimer lii moo nekkoon vidéo bi ci wàllum wër fichier ci formation Linux bi fàttali nga abonné ci seen YouTube bi
li ci des peut-être pour débutants yi bëree tut mooy tuuti lu tolloog 5 jëm 6 wala 7 vidéo rek jàpp ma ñaata la waaye tax ko bari noonu ba vidéo bi stop ko inshallah